képp kuy dugg oto ak ni accident yi bare nga jàpp ba set dugg ci oto bi ni bismillahi mujriha wa mursiha insha allahu doo ca accident. lu xel wa tar bu bëri nga woon it da nga mucc yow. taal leen ma may leen ko ngeen booleeg seen guddi taal leen waay. moo doon wala ba ñoom ci yàlla noox moo doon wala ba bu bëggee gaal gi yuug mun bisimilah mujriha wa mursiha bu bëggee mu timbi mun ni bisimilah mujriha wa mursiha bu bëggee mu daw mun ni bisimilah mujriha wa mursiha bu bëggee mu taxaw mun ni bisimilah mujriha wa mursiha mu bind bismillahi yàlla wàccewaat qul ud'u llaha aw ud'u rahman ñu bind bismillahi rahmaani yem ca mu wàccewaat innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim affaire ba sogo mat yàlla ni nag ni lu ngeen di defati na ci bismillahi rahmaani mujj jëkk bismika allahumma ñu bind wàccaat wa xaalaka wa fiha bismillahi mujriha ñu bind bismillahi moo tax ma may leen foofu le dara képp kuy dugg oto ak ni accident yi bare nga jàpp ba set dugg ci oto bi ni bismillahi mujriha wa mursiha insha allahu doo ca accident. lu xel wa tar bu bëri nga woon it da nga mucc yow. taal leen ma may leen ko ngeen booleeg seen guddi taal leen waay. moo doon wala ba ñoom ci yàlla noox moo doon wala ba bu bëggee gaal gi yuug mun bisimilah mujriha wa mursiha bu bëggee mu timbi mun ni bisimilah mujriha wa mursiha bu bëggee mu daw mun ni bisimilah mujriha wa mursiha bu bëggee mu taxaw mun ni bisimilah mujriha wa mursiha mu bind bismillahi yàlla wàccewaat qul ud'u llaha aw ud'u rahman ñu bind bismillahi rahmaani yem ca mu wàccewaat innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim affaire ba sogo mat yàlla ni nag ni lu ngeen di defati na ci bismillahi rahmaani mujj jëkk